ñu yenu sa bagage sànni ko ci biti ne la paa bi dee na bu yàgg te ñun gëmuñu li génn ci biti xale ñooy mujj ak ñoom xale ndaw yi ngay gis ñoom ñooy dàq ñëwarkat yi xaaral nit rek léegi si ñëwarkat bu jógee fële ñëw ci dëkk xale jël sa wari sànni ko ci biti ne la paa bi suuf na dee na bu yàgg bu ñoo fi des te ñun gëmuñu li loolu moo ci tax parce que façon bi amul woon kenn daawul woote nit kenn daawul woote nit ci wéetal yàlla kon nañ ci bàyyi xel bu baax surtout jigéen ñi nag ñoo ci gën a sonn jigéen ñi ñoo gën a sonn ci li laa lay wax jigéen ñi ci gën a sonn parce que jigéen dafa nekk loo xam ne moom day gëm waaw moom day gëm da ngay ñëw jaay ko léegi benn protéine 15000 yaa ngi dégg mu daal dem jaay benn protéine léegi daal di ñëw jox la 15000 jël protéine nu ma koy def nga ne ko da nga koy takk sa di la jabar mu daal takk jàpp njaaroon di gën a feebar nag di gën a feebar xool ba keroog mu sotti hôpital lay wéree te du tere la ko joxoon maanaam du continuer lii boo ci lay dox bu la gars yi bëgg a yëngal lay jàpp waaye nag fekkee taxaw dara sa yaram te moo ànd ak ko soo yeewoo rek da ngay wax alhamdulilahi rabbil alamin nga sant borom bi tabaraka wa taala boo gàtt si loolu rek nga wax auzu billahi mina shaytani rajim nga jàng Faatiha benn Faatiha rek mën na ko tëj Faatiha kese mën na ko tëj ci kàttanu yàlla mais tere bu ma koy ayat kursi da ngay jàng nga jàng pour à 11